asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokku jullit yi fi teew yëpp mbokku taalibe yi sëñ bi ñu ngi leen di nuyu bu baax di jiital ci siyaar boobu ak ñaan yooyu di ñaan alxalifatul aam Cheikh Mouhamadul Muntaxa Mbàkke suñu borom yàggal ko fi lool am mboolem lu mu yéene dum leen ci liggéeyal sëriñ bi suñu borom defal ko ko te ñu ànd koog ñun taalibe yëpp sëñ bi mi ngi ñuy nuyu bu baax mboolem yëpp daa mënta ñàkk jëf ju rëy ju toll nii ngeen am ci yitte ju kawe tàmbali ko kon faaw ñu sant leen ci ndax lu baax moom rawatina liggéeyu Sëriñ Tuubaa lu ci waay def ak taxawaay bu ci waay am sa bopp na ko defal ñu ngi sant ci njàng bi mu am pasteef mi nga xam ne moom lañ fi yëkkati léegi kon ñu ngi nuyu ñëpp nuyoo boobu duñ ko tegee ci loxo sëñ Mor Talla Diop dara ñu ko mën a jottale ci mboolem taal bi yëpp kon nag nanu góorgóorluwaat bu baax xam weer bi weer la boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool weer la boo xam ne sëriñ bi fonkoon na ko lool ba bari na ci xasida yoo xam ne bind na ko ci ba bari na ci xasida yoo xam ne bind na ko ci mel ni yaa xayra day fin nga xam ni weer wi du musaana teru buñ ko gisee waxtu bu jot buñ ko jullee julli farata sëriñ bi day digle ñu yëkkati xasida boobu ba ni koor gi jeexee te mu doon ko ci teeru mu wax ko ni ko yow gën gi gan ñi nga xam ni diggal nga ñu ci mbégte akub tab dalal ak jàmm ak yaatal koo xam si du am benn lim bul deñ mukk doon gan gu tedd goo xam ne ni fu mu toll day ñëw rek ñu lay berndeele jaamu yàlla kon nag lii ci berndeel ko la bokk waxaat ko ni muazziman inda rabbi la sharika lahu inda ahli tuqa wal ilmi wa rashad yàlla ngay gën a rëy fa yàlla yàlla ngay gën a rëy fa yàlla ak fa borom xam-xam yi ak fa gaa yi ragal yàlla yi kon nag na nga ko fonk bu baax góorgóorlu si bu baax waxtu bu daan ñëw sëriñ bi da daan digal taalibe yi ñu gën a góorgóorlu te nàmmaat suñuy pas-pas ndax weer bu tedd la weeru ngeeneen la kon yàlla nañu suñu borom dimbali ba ñu defee ko comme ni ko suñu borom diglee defal ñu faju aajo faju aajo dëgg-dëgg dañoo wax ni mooy nit ki bu demee ba li ko suñu borom digal mooy nit ki du demee ba li ko suñu borom digal mënatu see génn li ko suñu borom tere du ko laal loolu bokk na ci màndargam faju aajo bokk na ci tamit li feek nit ki dem na ba mënta gis sikku kenn lu dul sikku boppam ci màndarga faju aajo la bokk mooy dëgg faju aajo kon nag yàlla nañ ko suñu borom defal ci barkeb sëriñ bi sëriñ bi neen mi ngi leen sant bu baax cant koo xam ne am na fu mu tàmbalee waaye amul fu mu yem yàlla nañu sëriñ bi tawfeexalee suñu lépp ñu jox ko bañ a desee dara ndax jàpp sëriñ Tuubaa nekkal ko ci li mu bëgg moo gën a gaaw ci lépp lu ñu may teraanga àdduna ak texeeg àllaaxira
wasalaamaaleykum wa rahmatulah jërëjëf Mbacke. حاجة في نفس يعقوب خبرها إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون سبحان الذي بيده ملكوت كل شيء وإليه ترجعون الحمد لله رب العالمين اللهم صل على سيدنا محمد وسلم.